asalaamaaleykum waa Mbacké ak autorités yi ak suñu parents ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di ñaawlu li nga xamante ni am na fi tay jii ndax ñun ñi nga xam ay jigéen lañ il est presque 22h ñu bëgg ñoo génn ak suñuy bagage pour lan parce que amuñu yenn moyen pour lan parce que autorité Mbacké dañuy seetaan ñun buñ dee xool bu ñuy waxee sax ñun dañuy bisa wax sax ne Touba lañ dëkk wala Mbacké lañ dëkk ndax yenn ñaawte fii benn autorité bi benn damay nag mesurer bu baax a baax waxuma préciser mu waxuma maire wala ku nekkul maire ñëpp laay dénoncé nekkul benn autorité boobu nekk Mbacké boo xam te ne jàppale nga ñu keroog nag ba ñu defee suñu marché ku nekk di génn autorité bu ne génn taxaw naan li c'est pas normal dafa ñaaw te pourtant ba tey yéen a ngi seetaan gisuñu kenn koo xam dugal na ci loxoom alors que loolu noonu c'est pas normal wax dëgg yàlla am nag lii nag nekk na loo xam ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax ndax imagine nga génn ay jigéen ci heure bii guddi gi nii lu ne mën na ci fekk lu ne mën na ndax ginnaaw ay góor la ñuy dab di leen agressé lu ne waxantuma nag ay jigéen lii nag ñu ngi koy dénoncé bu baax a baax ñaawlu nañ ko bu baax a baax te ku ci nekk na autorité bu ci nekk bu jógee di fëgg dënn ku ne naan maa fi nanga xanaa yow bala nga fay nekkal kenn da nga fay nekkal ñi nga xamante ne ñoom nga ne ëllëg ñoo war a mën a yore réew bi mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk wàllum éducation yow ñooñu nga xamante ne mënoo leen yore kon da ngaa mën a yore ñeneen bala may dee ngeen génn di joxe seen tiset wala ngeen di joxe ay 10 000 francs ay 5 000 francs di luye ay bis lu ne ngeen dugg ci alors que li ngeen def ne àggu seen xol gis nga nit ki sooy def dangaa war a fierté li nga doon te autorité fierté ci li ñu doon man dama barki yàlla damaa rus sax nekk waa Mbacké wala waa Touba billaahi rus naa trop sama